asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme rubrique économique nga xam ne mooy dernière vidéo ci semaine bi. koo xamante ni maanaam bëgg na def business tey yor na benn 50 000 wala 100 000 comme lan nga ko mën a conseil ci wàllum yéet mu mën koo def business. waaw li ñu koy conseillé rek mooy commencer petit rek jëm ci kaw. maanaam commencer lu ndaw jëm ci kaw. parce que yéet moom ni ñu ko faral di waxoon ci géej gi rek la ñu koy waxee. Business bu am solo la te li tax muy am solo sax bala nga xam ne am na solo sa dëgg-dëgg nit ki dem ba di ko génnee réew mi di ko jaay foofu la gisee ni gën na am solo mais li ci am solo rek mooy nit ki na déparé fu ndaw soit di jënd géej di jënd yéet bi di ko jaayaat mën na koy jënd en gros di jaayaat en détail xam naa bu koy boo defee noonu bu dem ba caag mu jënd en gros di jaay en détail bu yàggee mu jënd di jaay en gros bu ci yàggee muy dem di ko wuti moo xam Mbuur la ak Joal ak fi ci kii yi donc bu ko defee li ci am solo mooy commencer par comme ni nga ko waxee woon sànq rek te dañ koy moderniser comme ni ñu ko waxee woon mooy nit ki day wut ay emballage yu beesam emballage yu baax yu rafet yu moderne moderniser ko li mu bëgg a jaay dugal ko ci TikTok bi commencer wala ci Facebook bi moo xam wut plateforme am di ko ci business wut ay commande am donc gis nga dina mujj di ko livrer def ay livraison ak yu demee noonu donc parce que moom it day nekk loo xam dañ koy utiliser tout le temps dañ koy utiliser tout le temps boo demee ci région yi tamit sous région bi ay Gambie yooyu tamit dañ koy soxla bu baax a baax ay Guinée yooyu donc yooyu yëpp mën na nekk donc business bu am solo la. bu am solo la macha allah. si loolu di ngay bàyyi ci xel. parce que presque mën naa ni koo xam ne seetaanoon vidéo bi ñu defoon ci pour yu bëri ñu bañ ko répéter rek. comme seetaanoon vidéo bi ñu defoon ci business géej bi. comprendre nga da ngay dem nga xool ko. ci vidéo yi passé semaine bi passé lañ ko defoon. nga jël produit bi nga changé ko rek. changé ko waaw parce que même kii la quoi. waaw dañoo xaw a bokk ay mbir. ba pare nit ki mën na jaayale ñaar mën na jaayandoo ñaar yëpp. waaw loolu laay wax moom laa doon wax sax ci géej bi baa ngi ko ci doon wax. waaw nit ki mën na jaay géej di jaay yéet. parce que dañoo ànd en général sax ba dee ci marché yi ñuy jaay géej dañuy ñëw jaay yéet waaw. parce que day ànd. am en même temps nit ki mën na la commander kilo géej gi kilo yéet. liibar géej gi liibar yéet muy kilo. nga jël sa càq jox ko mu yóbbul ko. comprendre nga voilà. moo tax ànd na effectivement te boobaa duñ ci mën a boole yeneen. waaw fa la fin duñ ci mën a boole yeneen. bu yàggee da ngay naan appétit moom booy gën a lekk muy gën a ñëw ok. nit ñi ci business bu ñu nekk boo xamante ni te yii ñuy wax ñoo ëpp xaalis yooyu fuuf. te nit ñi rendre ci compte te li ci jafe tamit muy que ne am na période yoo xam ne yii day manqué ay géej ay yéet. bu demee ba ci nawet bi day manqué day cher. ay géej. donc gis nga. donc yooyu business la yoo xam ne day dox. te mooy ni nga waxee woon ci géej bi rek. dafa nekk business yoo xam ne nit ñi dañ koy consommer chaque jour. chaque jour nit ñi dañ koy jënd. kon loolu business nekkul business bu amul benn risque. te mën nga commencer capital bu ndaw. 50 000 wala 25 000 yaa xam. waaw ñu noonu la. te ku ci nekk ba am client di nga gis ni mën na gën a dox sax nga sax ak cag-cag ci cag-cag. di cag waaw. voilà te moo gën a néewi risque. waaw cag-cag moom dafa bëri risque xam nga tam comme ni nga ko xamee. te cag-cag dañoo bari risque bi dafa bëri parce que dañoo bari. dañoo bari te dañuy njëkkante ci tali bi. ci tali bi wóorul. voilà te nit mën na yor cag-cagam nit toog këram yor téléphone am connexion internet am di def ay live am di jaay géej yéet paañ. ëpp la foofu lu muy gañ. mën la jënd sax mën la fay ñaari yoon. waaw wala ñetti yoon. te loolu te ñu bëri dañ koy négliger. wala ñu ñàkkool ko fay wala ñu jàpp no ay géej yi nangam di jaay ay. maanaam di eggal sa bopp foo eggul. ñu dem jeunes yi tam dañoo am problème boobu. dañoo am problème mu ay dañuy tànn ay métier quoi. te li nga xam ne dafay sàmm sa dignité sàmm sa ngor Thione Seck da ko woyoon je crois moom la mu ne woon maanaam nga am soxla làmb sa poos. faj ko jar naa liggéey ba dee. dafa daa neex quoi loolu. am soxla lebi woo ñaani woo mais làmb sa poos boobu faj sa soxla loolu jar na liggéey ba dee loolu la waxoon. te y a pas de sous-métier. sous-métier moo ko waxoon. waaw kay ñun nag loolu moo ñu sonal dafa am métier yoo xam ne. ñu rëy nañ koo def. waaw dafa am métier yoo xam ne dañ ko rëy a def. waaw wala bëggoo def ko sa mbokk romb la wala kenn romb la. loolu nag moo ñu indil problème léegi mën naa la nettali benn anecdote temps bi ñu gën a nekk booy. am na suñu benn xarit boo xam ne dafa yoroon caaro yi taabal bu dox. mu jaay ay ndugg. kii quoi
mooy kaan yu sew ak taabal yooyu daal poobar kaaneeg yooyu mais place bi dafa doxoon macha allah taabal la de mais taabal bu dox xam nga yàlla lu mu def barke rek taabal bi am na magasin yoo xam ne sax taabal bi la gën a dox mais un jour ndaw su doon bëgganteel ñëw fa di ndugg si mu dugg ci suufu taabal yi ndax bañ ko gis amul làqatu bëggul mu xam ne loolu lay jaay waaw léegi nag kooku woote bu ci dem boobu la bàyyi place ba tey sax xoolal ndax bëggul femme bi xam ne loolu lay jaay waaw kay te soxlaa mi mu koy fayal ci taabal ji la ko waaw kay waaw pour wane ne complexe boobu te mujj ko takk tamit déjà mujj ko takk keneen la waaw nga donc moom pour wane ne ñun ko tax parce que dafa xeeb boppam ñun dañuy xeeb suñu bopp toujours ci loolu laay wax samay vidéo dañuy xeeb suñu bopp dañuy xeeb suñu bopp dañoo xeeb suñu bopp nit ki warut a xeeb boppam li nga toll rek tolloo ko sa bopp waaw parce que boo xeebee sa bopp rek lu bëri di nga ñàkk loo waroon a am fekk xeeb sa bopp moo ñu ko yóbbee si waaw dama naan boo xeebul sa noos kenn dàqalu noos waaw waaye yow li ngay liggéey lu dagan la soo ko yaa ngi faj sa soxla rek soo ko xeebul kenn du ko xeeb mais boo ko xeebee rek ñu xeeb ñu xeeb la voilà waaye nit ki yaay valoriser sa liggéey valoriser sa bopp gëdd gi ngay jox liggéey bi ngay liggéey moom la ko nit ñi di jox nit ñi bu ñu gisee ni liggéey bi da nga ko def fulla ak fayda ñu gis ne yow caaxaanoo ci automatiquement daal ay sa waay liggéeyam bi ni mu ko jëlee au sérieux kii dara nga jëlee yooyu la ñu commencé respecté mbir bi commencé gëstu lu ci nekk gëstu waaw effectivement mais bu fekkee da nga ñàkkal fayda mbir mi ñu lay seet si ngay daw di làqatu bëggoo ñuy xam ne loolu ngay liggéey ñàkkal la kaneen kan nu ko kaneen ba pare place bi nga waroon li nga waroon a am bu dee marketing maanaam yow da nga waroon def promotion pour say nit ñëw nga kay ngay làqatu kay jaratu il faut être fier ci li nga nekk loolu doy na waar quoi kon professeur yaakaar naa bi moo nekkoon dañ ne vidéo semaine bi léegi-léegi ñu xaw a def digression tuuti waxtaanaale tuuti du yàq dara yaakaar naa yàqul dara waa lépp ci sujet bi la rek du ñu yaakaar ne am na njariñ la rek moo dañu wax voilà di nag remercier ñoom dañuy suivre chaîne bi yëpp di wax ni tam chaîne bi atteindre na 100 000 abonnés cela veut dire que Sénégalais yu bëri gis nañ seen bopp te loolu nag bu amee ñu lay remercier baax ci loolu parce que tam sa disponibilité yaay bàyyi sa yitte bàyyi sa ay programme ñëw toog pour def ay vidéo pour yee nit ñi ci li nga xam da nga koy liggéey su la neex nga toog téye sa xam-xam man damay faj mais ku ñëw ba faj la ku ñëw lu ma la point final waaye du ma leen wax maanaam li ngeen mën a faje seen bopp te yaa ngi koy def yaa ngi wax nit ñi li ñu mën a faje seen bopp garab sàngamkat nii lañ koy jëriñoo ngeer day faj li nga xam ne mooy soj waane bu ko baxal ba dootul fajati da nga koy jël nga xooj ko après nga utiliser ko ci la lay mën a faje loolu xam nga mën nga koo xam bu la neexee téye ko doo ko waxee ku ñëw nga jox ko ngeer moo xooj te bàyyi gaa yi ñuy baxal comme jàpp sa jàmm duñ ñuy baxal ba sonn duñu wér yow bu ñëwee nga xooj ñu ne pourtant moom ko dem ci woon bu la joxee ngeer nga wér mais yow boo utee ngeer baxal ko doo wér fekk nga téye sa secret mais dafoo ko ñëw nga partagé ko ak nit te secret bu rëy la loolu du xeeb noo jarul xeeb xobu ngeer nit ñi dañ koy jël di ko baxal di ko naan bay bëgg a dee bu ñu sojee ñu bëri duñu wér ay benn ciy wér yow nga ne non bu leen koo baxal da ngeen di koy raxas ba mu set ngeen xooj ko ci ndox ba mu yàbbi ci ngeen naan ndox moom ci lay effet dëgg ci lay defee effet loolu secret te yaa ngi ko partagé waaw loolu te lii laa gën a ndaw ci li ngay partagé moo tax ñu indi loolu kon loolu nag ci tur ñi abonné ci chaîne bi ñëpp kon ñoo mën a toog fi jàkkaarloog yow ñun ñëpp ñu boole remercier la ci loolu ñaanal la fan bu gudd wér xam-xam bu gën a yokk gën a bëri gën a barkeel ak njaboot bu barkeel voilà loolu li ngay def daal yàlla gis na ko yal na si yàlla fay kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko say teg di remercier ñi abonné ak ñiy seetaan ñëpp ak ñiy partagé di la bàyyi nga tàggatoo ba semaine prochaine incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ni dañuy tàggatoo rek bu beneen yoon liñ bëgg a waxeet ñu waxaat ko ci rek mais dañuy bàyyi bu beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum wasalaam wa rahmatullah